asalaamualeykum wa rahmatullah. almawqiu site bi mooy site bi ñuy wax xayrul wara TV. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi wax ci rihlatuhu alayhi salaam ila Saam al marata thaniya. yonent bi alayhi salaam bi mooy deuxième fois mu dem tukki Saam. wa zawaajuhu Xadijata radiyallahu anha. ak bi nga xamee ni denc na soxna si di Xadijatu pour mu nekk soxnaam. leçon bi ci ñaar yooyu lay jàngale. tukki bi mu demoon Saam ci deuxième fois bi ak bi mu dencee Xadijatu mu nekk soxnaam. bismillahi rahmaani rahim. nee na wala ma balaxat ba nga xamee ne àgg na sinhu ay atam moom sallallahu alayhi wa sallam xamsan wa isrina sanatan ñaar fukki at ak juróom 25 ans. saafara tukki waat na ila Saam dem Saam almarata saaniyate beneen yoon muy deuxième fois. wa zalika li ko waraloon mooy anna Xadijata ci boppam Xadijatu bint Xuwaylid di doomu Xuwaylid al asadi bi nga bokk ci giir Asad ci Quraysh. kaana nekkoon na saydatan di sang bu jigéen taajiratan boo xam ne commerçante la woon zaatu sarafin koo xam ne ku amoon tedd nga la wa maalin ak alal ju bari. tastajiru da daan embauché arjala ay góor fii maaliha ñuy liggéey ci alalam watu daaribuhum iyaahu muy jëflante ak ñoom ci alal ji kenn ko ne mu jox la la nga ci am fay la sa aq bi nga ko ñàqal. falama samiat ba nga xamee dégg na moom Xadija moo dégg ani sayidi affaire sang bii di alayhi salaam minal amaanati wóor gi nga xam ne wóor na ko wa sadiqal hadisi ak lépp lu wax di dëgg maalam taarifu loo xam ne moom Xadijatu xamu ko woon fi xayri ci ñeneen ñi xataa samaahu ba xam ne sax da koo tuddi woon xawmuhu ay nitam al amin ku ñu wóolu ki. booba istajaratu la ko embauché li yaxruja ngir na génn tukki fii maaliha ci alalam ila Saami pour dem Saam taajiran mu nekk commerçant jënd ka jaay. wa tuutihi moom nanga woon na ko fay afdala ma kaanat lu gën a baax li nga xam ne ko ne tuuti di ko fay xayrahu ñeneen ñi. fa saafar mu daal di tukki moom alayhi salaam booba kenn yónneegu ko maa gulaamiha ànd ak surga Xadija jaamam la woon bu góor bu ñu wax Maysarata. ñu jël marchandise ban demee fa baaxa ñu jaay ca Saam lañ yoroon wabtaa ñu jënd encore indi ba ñëwee jaay wa rabiha ñu am bénéfice ribahan aziman bénéfice bu màgg sax. wa zahara li sayyidil karimi nee na feeñu na sang bi alayhi salaam fi haadihi safrati ci tukki bi minal barakaat ay barke lu tegtale barke maa loo xam ne habbabahu loola war def rof na cofeel fi qalbi Maysara ci xolu Maysara même àndaloon di xulaami Xadija di surga Xadija boobu. dégg nga Maysara bëgg ko lool ngir li mu gis ci barke ci sang bi mu àndaloon di alayhi salaam. léegi nag bi ñu ñëwee ci jamono yooyu ci la yonent bi alayhi salaam denc Xadija pour mu nekk soxnaam. mais nan la amee zawaajuhu alayhi salaam Xadijata radiallahu anha. léegi fa la ma xadima ba ñu ñibbisee yonent bi alayhi salaam ak Maysara ba ñibbisee Makka war a daal di gis Xadijatu ribhaha al azim bénéfice bu mag bi mu am nii. surat mu kontaan minal amini ci kii nga xam ne amin lañ ko wéy ku ñu wóolu alayhi salaam. wa arsal mu yónnee ilay ci yonent bi alayhi salaam taxtubuhu li nafsiha labatal ko boppam pour mu nekk borom këram. wa kaana nekkoon na sinnuha ay atu moom Xadija naxwal 40 waroon am ci jamono bi nga am 40 ans. wa hiya moom Xadija min awsati Xuraysin xasaban ci kër famille bi gënoon a tedd askan ci giir Xurays wa awsaihim maa leen ëppale alal. fa qaama daal di jóg annabiyu alayhi salaam al aminu moom ki ñu wóol alayhi salaam maa amami ànd ak ay baytaxam xataa daxala ba mu dem seeti ala amiha baytaxu Xadija ku ñu wax Amru ibnu Asad. fa xatabaha minhu mu daal koy labat ci moom pour mu may ko mu nekk soxnaam. waaye nag bi waasitati amihi
boobu mi nga ànd ak bay taxam abi talib fa zawajaha daal ko koy may amuha bay taxu xadija daal di may xadija yonent bi alayhi salaam keroog sa waxat xataba xutba na abu talib bàyyam bu ndaw bi fi haazal yawmi ci bis bi fa qaala déggal li mu wax nee na alhamdulillahi lazi cant yàllaa ko yelloo yàllaa ko mérité woo moom yàlla mi nga xam ne jaal na moo ñu def min zuriyati ibrahima ñu bokk ci sëti ibrahima alayhi salaam wa zar'i ismaila bokk ci mbayu ismaila alayhi salaam wa di maat bokk ci sëti maat tànneefi maat yëpp ay maam lañ wa unsuri modar bokk ci dégg nga tànneefi dégg nga nee na modar yëpp ay maam lañ wa jaal na mu def ñu xadanata bayti yi ñu ñi toppatoo kaabaam gi ba néegam bi wa suwaasa xaramihi dégg nga di taxawu orom bii di makka wa jaala naa mu def wa jaala la naa mu defal ñu baytan néeg boo xam ni mahjoojan nit ñaa ngi koy aj si ñoo di fa aji makka wa xaraman ak orom boo xam ni dégg nga aminen bu am sécurité la moom goxi makka wa jaala naa mu def ñu xokkaamanaas ñu ñuy atti nit ñi jiiti nit ñi di leen atti ci dëgg sama inna ibna aqi haasa sama doomu frère bii di muhammad ibna abdullahi la yusunu bi kenn du ko peeseeg rajulan benn nit illa rajaha bi lu dul dégg gën na koo diis kooku waxin lee sarafan bu dee ci côté tedd nga wa noblan ak ci wàllu noblesse wa fadlan ak ci wàllu mbaax wa aqlan ak ci xel intelligence wa in kaana fil maali donte ci bu dee ci côté alal sax ala xilatin taxul mu am ci lu am solo waaye fa inal maala alal zalun kar la zailun buy deñ wa amrun mbir la xaailun buy changé wa aariyat lu ñu àbb la mustarjaat lu ñuy delloo moom alal waxu moom mii di alayhi salaam sama doomu frère bi wallahi baada haza ginnaaw lii yëpp na ngeen xam ne lahu am na naba un xabaar azim bu màgg wa xaturun jëlil mbir mu màgg moom laa gis ci moom nii waxat xata ba nag ñëw na mu labat ilaykum ci yéen raxbatan ngir xameem fii karimatikum seen doom bu jigéen bu tedd bii di xadijate waxat basala laha jox na ko nag mi na sadaqi ci can mablaxa ka sa som boo xam ne nangam la dégg nga som sàngam bu am solo la ko jox wa ala zalik ci loolu nag tammala daal di matti nag al amru mbir mi ñu daal koy may mu nekk soxnaam waxat kaana nekkoon na moom xadija lu jiitu loolu mutazawijatan fekk amoon na borom kër xam la lu jiitu lii kan moo ko doon denc ku ñu wax abi haala moo ko doon denc tuwuffiya anha abu haal dafa faatu bàyyi ko fi wala fekk jot naa am min haa ci moom wala dun doom boo xam ne ismuhu hële doom bu góor bu ñu wax hële wa huwa rabibu Mustafa doomu jiitle la ci yonent bi alayhi salaam yonent bi daal di koy yar wassalaamu aleykum wa rahmatullah